yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci noonam yi gënoon mag mooy abi jahl ibn hisam. abi jahl ibn hisam moom nag tey ñu ngi waxtaane benn fereeram bu tudd xaaris ibn hisam. xaaris ibn hisam moom nag rakk la ci abi jahl ibn hisam. abi jahl ibn hisam ñu ngi ko rey ca badar. moom xaaris ibn hisam nag boo gisee mu mucc ci bis boobu reyuñ ko te jamono jooju yéefar la woon, mooy dafa daw dellu ca màkk. loolu bokk na ci li tax xasaan doon ko xas, di ko xas ci ay wëyam ci daw bi nga xam ne moom la dawoon bàyyi fa magam ba ni ñu reyee magam. xaaris ibn hisam mujjee naa tuub ca fatxu màkka atum juróom-ñetteel mi ci gàddaay gi ba yonent bi ñëwee ubbi màkka dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo tuub ci at moomu. waaye lu jiitu muy tuub ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu duggee màkka ak doole ji nga xam ne moom la àndaloon ñu bari dañoo daw di làkkatu. moom xaaris ibn hisam mi ak abdullah ibn abi rabiata di fereeram dañoo daw dem làkkatu ci sœur ali ibn abi talib di sœur tamit ci yonent bi ñu koy wax ummu haniya ñu daw làkku foofu. naka la Seydina Ali xamee ni foofu lañu làkku dafa bocc jaaseem dem bëgg leen fa fekk ngir faagaagal leen. ummu haniya daal di koy laxasu ne ko wallahi balaa ngaa àgg ci ñoom, balaa ngaa ñëw di jël seen bakkan di nga jël sama bakkan, ndax kat ñëw nañ làkku ci man te loolu islam daganal na ko. yéefar bu dawee làkku ci yow bu la neexee nga làkk ko. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ummu haniya dafa dem ci moom ne ko Ali kat daf maa bëgg a toroxal, daf maa bëgg a rusloo ci samay digg nawle. am na ñaar ñu daw làkkatu ci man di xaaris ak abdullah ibn abi rabiata. Ali nee na foog mu fekk leen fa rey leen. yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal ne ummu haniya yow de képp koo làkk dinañ ko làkk, képp koo jox ab kóolute dinañ ko jox ab kóolute, kon nag Ali amoo droit di leen rey, bàyyi leen. ndeysaan noonu la leen Ali daal di bàyyee. moom xaaris ibn hisam ak abdullah ibn rabiata teraanga googu yonent bi defal leen dafa kawe ci ñoom lool. ndeysaan loolu mujjee jur kersa. moo tax fan yooyu yonent bi def ca Màkka lu diitu muy dem ca Xunayn, moom xaaris ibn hisam nee na kersa daf maa jàpp ba fu ma xoolee yonent bi rek damay sëgg. ndeysaan ginnaaw ga ci la daal di dem ci yonent bi daal di tuub. ba mu tuubee nag mu daal di ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca xare Xunayn. ginnaaw xare bi nag yonent bi yëkkati luy tolloog 100 giléem daal di koy may mu daal di delluwaat ca Màkka. waaye ndeysaan yàggu fa mu daal di dajale ay njabootam fas yéene génn màkka. bis boobu nag muy génn màkka di dem Medina fas yéene dem ci xare yi ànd ak jayse jullit ñi nga xam ne ñoom ñooy xeex ci yoon yàlla. bis bu daw yaram la lool ndax màkka bokk na ci sangi waa màkka yi. foofu la juddoo yaroo fa màggee fa foofu rek la xam. keroog ba muy gàddaay mën nga ne ñu baree bari seeni rongoñ laal na seeni dënn ndax seen kilifa ku ñu miinoon lool fas yéene na bàyyi màkka tey génn moom ak njabootam. ndeysaan noonu la gàddaaye daal di dem ca Sham ànd ak soldaaru jullit ñi di xeex ci lislaam ba ci atum fukk ak juróom maanaam 15 ci gàddaay gi ca xare Yarmuk ca xilaafu Seydina Omar nee nañ foofu la ñàkkee bakkanam. waaye nag lu jiitu muy ñàkk bakkanam lu daw yaram lu kéemaane moo am ndax xare boobu dafa metti woon lool. ñu gaañoon ko ay gaañi metti moom ak doomam ji di Ikrima, ndax Ikrima doomu Abi Jahli la te moom ak Abi Jahli ay mag ak rakk la ñoo bokk ndey ak baay, kon nag Ikrima doom la ci moom. ak kii nga xam ne mooy Iyaas ibn Abi Rabia, benn riwaay bu wax ni Abdullah ibn Abi Rabia la. ñoom ñett nag ba ñu gaañoo gaañu yi metti ndeysaan ba xare bi jeexee ñu tëdd foofu mënuñoo jóg ak seeni gaañu moom Ikrima moom xaaris ibn hisam dafa laajte ndox ngir ñu indil ko baagu ndox ngir mu naan. naka lañ ko indilee baagu ndox mi ndeysaan mu xool Ikrima gis Ikrima di ko xool mu daal di wax ki ko indiloon baagu ndox mi mu daal di koy junj ne ko joxal baagu ndox mi Ikrima bañ ko indilee baagu ndox mi mu dem bay naan moom it mu gis ki nga xam ne mooy bàyyi tëxam bi di Iyaas ibn Abi Rabia di ko xool moom it mu xam ne Iyaas dafa soxla ndox mi ndeysaan mu daal di junj waa ji ne ko yóbbul ndox mi ci Iyaas. naka la kooku demee ci Iyaas lu jiitu muy dellu si Iyaas mu xool leen lu jiitu Iyaas di jot ci ndox mi mu daal di dog balaa moo delloo baag bi ci Ikrima daal di dog balaa moo yegg ci xaaris moom it daal di ñàkk bakkanam ci benn riwaaya bi ci atum 15 ci gàddaay gi. nee nañ nii lañ ñàkkee seen bakkan ku nekk yéene bi nga yéene woon sa morom ndeysaan mu naan lu jiitu ngay naan loolu yóbbee na leen ñi daal di shahid texe ci yoonu yàlla. kon nag kii mooy Xaaris ibn Hisam di frère ci Abi Jahl mi nga xam ne moo gënoon bañ yenente bi waaye nag moom yàlla mujjee na ko muccal ba mu daal di tuub dugg ci lislaam. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.